ancien ministre bi di Alioune Sarr nekk tam candidat ci élection présidentielle yu 2024 mooy woo njiitu réew Macky Sall ngir mu bañ a déglu ñu nga xam ni ñoo koy topp di ko forcer ngir mu def troisième mandat. Coordinateur des cadres de l'Alliance des forces de progrès AFP moom nee na musta dégg njiitu réew Macky Sall fu mu waxee ni day samp ndëndam ngir def troisième mandat waaye ñu ko wër dong la koy dégg ñu koy wax. nee na bu amee dara lu mu koy xelal maanaam mu bañ a dégg ñooñu noonu di ko wax ngir mu samp ndëndam ngir def troisième mandat ci élection présidentielle 2024. nee na ndaxte loolu bokkul ci esprit maanaam ci xalaatu constitution bu 2016 bi ndaxte bu ñu fàttalikoo njiitu réew Macky Sall ba mu doon battre campagne da doon battre campagne ngir constitution boobu ñu mën cee indi ay coppite waaye itam nekkul tam ay valeurs yu nga xam ni moom la ñuy ràññee nation sénégalaise. bu ñu sukkandikoo ba tey si kii nii di Alioune Sarr nee na yoon maanaam droit du li nga xam ni moom dong jiital askan waaye itam nañu bàyyi xel ni suñu askan maanaam suñu société dañoo am ay valeurs yu nga xam dañ ci war topp li nga xam ni mooy jom ak kersa waaye itam njiitu réew Macky Sall bu mu fàtte benn yoon kàddoom googu noonu ak message bu mu jotoon a joxe ca ba mu nekkee ci boppal Union africaine te bu ñu sukkandikoo ci message googu noonu mu jot a lancé foofu noonu bu sampee ndëndam ñetteel yoon du sàmmante kàddu yu mu fa jotoon a bàyyi ci mbirum troisième candidature. ba tey bu ñu sukkandikoo ci njiital coalition convergence pour une alternative progressiste en 2024 nee na waxeet du exemple ku baax bu ñu war a jox ndaw réew mi ndaxte war nañoo mën a jàngal suñu ndaw réew ni kàddu dafa am valeur te dañoo war sàmmanteeg lu ñu wax maanaam sàmmanteeg suñu kàddu. bu ñu sukkandikoo suñu naataango yu waa Sénégal ñii di waa Pastef ñoom ñu ngi démenti maanaam di weddi rumeur yooyu noonu ñu doon amal di wax Ousmane Sonko da doon bëgg a daw génn réew mi. Les patriotes africains du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité ci Pastef ñoom jot nañoo biral benn communiqué ngir sàkku ci askan wi ñu moytu fake news yi maanaam information yu nga xam ne du dëgg mais tamit ay information yu nga xam kenn vérifié wuñu ci mbirum kii di seen président di Ousmane Sonko. parti bi di Pastef di sàkku ci askan wi ngir ñuy sukkandikoo di jëlee information ci seen canal officiel yu parti bi nga xam ni am nañ ko mu nekk ci réseaux sociaux yi ñu fay joxe information yu leer te wóor te bañ di jëlee information yi feneen fi nga xam ni wóoru leen. ci seen communiqué boobu nañu doon amal ñii di waa Pastef di dànkaafu presse ñenn ñi ci kër taskaay xibaar